Deluya. Lagi enggak di kau adalah. Ndox nga ñaan mu genn nga ndox mo waron nan nak mo suplu ñew guddi bi xey mu
Malik Diop mo dara mo ñoo bi yow sa ñaanam ko fi ni yay soxlal day saw ko bu mo waxe nga ni man la yow sa ñaanam ko ni yay soxlal señ bi yow gum na ni señ def bi waxtan ci ba la jigen wutuk bi dara yaay def yow da nga yeku ci bi doon tok ha lolé nga doon def di loucher ko ci lolou ak ciorol bay demal nga yekale bal ci bal mo la day leer mané li mo wax am na dama ñew te Rof da nga ñaanal doom bu la jige ya gënal ni may tudd xam nga ko ya tudd nak ma ci ñaanal rek wax day rafet ma señ ginaaw lool yépp wax nga ko xam na lool deug ni nga def mu ci ñaan rek inshallah jaa jaa def ñaan waaw lay yo rek sa fel fi la xba da nga ñaan señ def gis yeey ba nga xam na mom mi lay def fu ndey dal day put bi joy rek la xam ki la ilaha illallah sen mi namu na la mangi ni genna la gis mangi jeera mangi mangi am jam mangi ri mangi jeema ah sen bi waaw namu na la de mangi jeey ñu na te gën dina nekkon sax def na bu ñu fo ñu ma genn nga legi da nga tu ko mo fo ne deug lay tejjama rek bo ba legi bang ma ñaanale ba legi affaire tuwaru kal ma sha Allah ko ngal wa ko ru rem gi dara ligey bi doxul lool la lolo tax nak ma bëgg nga ñaanal ma da na say loxo jaar waaw ñaanal ma jaar ma da jaar ma def ko nama ko daan defé ñaanama nit ñi di dé newi di dé ñi di accident borom dara ji wéx di dé may jax di sour ligey bi mëna dox ma defa yow nama daan def ak yow man tan defa gis ñi yow mel ni ma tiaxal moy dara yi wéx yi tuddu non yow ñaanal rek ñaanal mais nit ñi demam comme bonjour ha lool mo la ilaha illallah way waaw fi sama père la fi done jël ci wa taw la sa loxo bu ko defé ma ñaan yow nit ñi dé nga bëgg waaw tang rek nit ñi déwatu ñoo jañ nit ñi bu ñu juddu en fa nit ñi dé mom ñi sëñ def gina ni la ñu bëgg nak di dund ba ci garam wé jañ nak may am nañu juddu té dé li ya kenn nga dund sax man affaire yu mbéci lo né ko ma ci dé parce que fi la na borom da tuddi ma ray nday man yo ma nék non lu may gina na borom da jañ haa ha sëñ dara ay wéx son waaw dara wéx war ma ci dama sëraf bu lo Mo taw saw Thank you.
wa bi serigne mom bu da yag ñew leen ñu dé alay alay seigne bu da ñu ya